mbokk yi xarit yi am di jàmm yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen masawu coono di leen baalu xaq di leen baal xaq man la seen mbokk imaam Ahmadou Makhtar Kanté mu mel ni tey ci 26 septembre 2022 bi ñu nekk dafa tolloo ak ne mat na ñaar fukki at bi xew-xew bu tiis boobu dalee ci réew mi te muy naufrage bateau le Joola mooy bateau le Joola boobu ba mu suuxee ak li ci faatu ci ay bakkan mag ak ndaw góor ak jigéen waa Sénégal ak sax ay waa bitim réew mu nekkoon lu tiis ba sax am nañu ne mooy suuxu bateau suuxu gaal bi gën a metti gën a bëri ay bakkan yu ci rot ci àdduna ci taarix daal ba fi ñu toll nii lu ëpp junni bakkan ak téeméer ak lu topp sax faatu nañu ci bateau le Joola bi mu suuxee ma bindoon ci nag benn téere bu yemamaay tuddee woon ko le Sénégal à l'épreuve du naufrage bateau le Joola maanaam daal nattu bi nga xam ni dal na ci kaw askanu Sénégal ci suux bi nga xam ni bateau le Joola suux na ko ma ne woon nag nañ ci jëlee ay jàngat ngir ñu jóg taxaw daal di nag léegi wan ginnaaw lépp loo xam ne rek càggante la ak soobantal ak lépp lu ci aju nga xam ni ay sabab lay doon bu ndogalu yàlla jiitoo ci ay musiba ba ma indi ci ay alquran ay hadis ak ay jàngatu ay borom xam-xam ci wàllu boobu ma ñëw nag tey di indiwaat boobu seede nga xam ni kon téere bi ma lay wax ni maa ngi ko bindoon kon ci 2002 def na kon léegi ñaar fukki at ci li ma mujjee bind ci téere boobu moom laa leen bëgg a tënkal nii maa ngi ko bindee woon ci français téere bi maa ngi ciy wax ci tomb bu njëkk bi ne fenêtre boobu nga xam ni am na koo xam ne moom dafa mucc dafa ne bi bateau bi tàmbalee di suux ñu bari ñu ngi buuxante ndeysaan di daw di wutali ji fenêtre ba ngir mën a mucc ma ne kon dafa mel ni mën nañ jàppee ne fenêtre boobu mooy fenêtre ëllëg bu naat boo xam ni ñun waa Sénégal yépp war nañ ko bëggal askan bi bëggal ko réew mi ku nekk suñu war na seet nan lay fexe ba waa Sénégal yépp mucc ñaareelu tomb bi dama ci doon wax ne kenn ci ñi nga xam ne ñu ngi doon sowee nit ñi nekkoon ci bateau bi ba mu suuxee bu leen fàtte ni ci xaaju guddi ci 23 heures ci guddi la bateau bi suux diggante Casamance noonu ak Gambie ma wax ne kon ci ñaareelu tomb bi ne ñooñu nga xam ne ñoo fa njëkk ngir sowe ay bakkan kenn ki dafa nettali lu daw yaram mu ne mi ngi gis benn soxna mi ngi kott doomam ndeysaan téye ko ma ne loolu xëy na daf ñu war a yóbbu ci ñu xalaat ne ku nekk suñun am nga xaq ak yelleef ci mucc ak ci ñu taxaw la waaye tamit am nga wareef ci fexe muccal ñëpp ci taxaw ñëpp kon am na ay droit am na ay devoir ñetteel tomb bi ma ciy wax ne gaal gi bateau le Joola mi ngi jóge woon Ziguinchor jëbal si Dakar ba lii xew-xew waaye boo xoolee ña ca nekkoon ñëpp maanaam waasoo waa Sénégal yëpp waasoo waa Casamance yëpp ak sax ay waa bitim réew ñu ngi ci woon ay tubaab ñu ngi ci woon ak ñeneen ak ñeneen kon li yëpp dafay wane teraanga waa Sénégal ci xajoo waa adduna bi yëpp ak day wane ni Sénégal mi ngi ci biir Casamance mi ngi ci biir Sénégal kon lépp loo xam ni wuute la waasoo yu wuute diine yu wuute ak yu ni mel warta tere askan bi nekk benn say boo xam ni dañuy jàppante dañuy mën a déggoo
dañuy juboo di pencoo askan bi li mu soxla. ci ñeenteelu tomb bi ngeen baal ma maa ngi wax ne jàmbaar boobu nga xam ni ay nit jàmbaar nañ ko wane ko ci Pastef ak njàmbaarte dem ngir sauver ay bakkan ci guddi googu ak ci ndox ak ni mu doyee waar daf ñu war a yóbbu ci ñu xalaat ne ku nekk suñun war nga pare saa su ne ngir joxe sa kàttan sa alal sa man-man ba sax ci sa bakkan ci loo xam ne njëriñu ñëpp mi ngi ci te loolu nag daanaka ñi fi def lu ñuy waxtaanee mu neex a nettali lu rafet mooy ñi nga xam ne amoon nañ taxawaay bu mel noonu amoon nañ Pastef bu mel noonu. ma ne ci tomb bi ci topp ne bateau le Joola mi ngi jógee Ziguinchor jubal si Dakar ay téeméeri nit nekk ci te ñi ci nekkoon ñëpp am na lu ñu naal amoon nañ ay projet am na lu ñu doon bëgg a def di ko waajal ñoom ñëpp ñu nekk ci benn bateau ku nekk toog fi nga war a toog loolu daf ñoo war a yóbbu ci ñu xalaat ne ñun ñëpp bu ñu jàppantee teg ko ci yoon war nañu mën a yóbbu askanu Sénégal fu sori ci lu baax ci lu rafet ci yokkute. bu ko defee nag kon ñun ñëpp war nañ jàppoo di jëm fi nga xam ni foofu lañ war a jëm ginnaaw ñi ñu jiitu suñuy maamaati maam li ñu liggéey ba teg nen bi sunu loxo ñun tam ñu war a sàmm nen boobu. ma jeexalee nag wax ni li yëpp dafa tax sama xel dem ci jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ni mi ngi ñuy dénk ci benn xadis di wax ne bu ñu sonee ci bëfta bi ne bis pénc jot na àdduna ngi tukki ñu sone ci bëfta bi ne àdduna ngi tukki nga xam ni ñëpp a ngi tiit ñëpp a ngi jàq ku nekk a ngi daw naan fan laa jëm yéen bi sa salaam nee na maa ngi leen di dénk bu boobaa lu muy jafe-jafe bu fekkee ba ñuy sone bëfta ba dafa fekk kenn ci yéen mu yore ci loxoom mu ngëpp ci loxoom benn jëmbët maanaam garab bu ndaw boo xam ni daf ko bëgg a jëmbët na fexe ba jafandu donte woon suuf saa ngi rëngi-rëngi nit ñi di daw moom na fexe ba jafandu def lu mu mën kéem kàttanam jafandu ba jëmbët gàncax boobu te xam nga loolu kon xadis bi li mu ñuy jàngal mooy moom jàpp na ni sax du ko fekkee waaye quand même na jëmbat ngir ëllëg. seen mbokk Imam Ahmad Makhtar Kanté wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.